تعالى وبركاته وكن مهيصا لنا من سر السي حسد محصرفا وصرنا عين الله وسر السهر وسر الخلق انزهم مع جنه وصوات سمي الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bu ngeen seenee suñ jëm rek xam ni dellusiwaat nañ ci émission bu mag bi nga xam ni moo di Xamle Cosaan waaye ñu seq ko asraarkat bu mag di Serigne Modou Gueye Bichri wala ñu gën koo xam ci Serigne Modou Gueye Taf Taf doon fajkatu aajo bu mag su ko defee rek Serigne Modou da ngay daal di nuyoo ñu daal di door émission bi bisimilah. aouzu billah bismillah inna waliyillah wa ma tawfiq illa billah barke maam Cheikh Ibrahima Fall Abou Rijal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. mu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel ñëpp waaye di jaare suñu caméraman bi Serigne Modou Jonn. sëñ Modou Niang. sëñ Modou Niang. ndeysaan. ñu ngi koy jaare bu baax. di jaare Serigne Ibrahima Fall. macha allah ñu lay fay ñi nga xam ne moom la ñu feggool. incha allah waaye daal di jaare waa àddina bi yëpp rek. bàyyiwuñu kenn. waa kay jërëjëf Serigne Modou Gueye Taf Taf. ci nuyu yu am solo yooyu nga xam ne nuyu na ko mbokki àdduna bi ñuy seetaan ci télévision bu mag bi di Leral TV mu mel ni sëñ Modou ku bëggoon a xam sëñ Modou Gueye kan mooy sëñ Modou Gueye nan lay def ba xam sëñ Modou. waaw sëñ Modou day xam ko jafewut ndax moom ab donga la rek boo xam ne mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Daaru Gueye. Daaru Gueye. ci ginnaaw Ndande Fall. ay waajuram it yar ko bi mu matee jàng ñu jàngal ko. waaye it ma nekkoon ak sama maam joo xam ne it man moo ma yar moo ma toog moom man naa daal lépp moo ko def ci man. waaw kooku daal mooy sëñ Modou Gueye. Daaru Gueye fan la nekk ci région bi. Daaru Gueye nag mi ngi nekk ci région Thiès. région de Thiès. waaw foofu la nekk. fa nga juddoo fa nga yaroo. foofu laa juddoo foofu laa yaroo. fa nga jàngi alxuraan. fa laa jàngi alxuraan itam ci biir dëkk bi. ci biir dëkk ba. da nga doon jàng di ñibbi wala da ngaa nekkoon si daara ji féete fa. waaw man dama doon jàng di ñibbi. dama doon jàng di ñibbi. waaw daara ji fi mu doon jàng ci biir dëkk bi la nekk. ci daara Serigne Abdou Salam Dieng yi. bu maam Cheikh Issa Dieng. ci la ñu jàngee. su fekkee waa Dieng yi foofu nga jàngee. waaw foofu la ñu jàngee waaw. noo ngi siyaare waat bu baax a baax xalifa Serigne Issa Dieng di ko ñaanal sama borom doole ko tawfeex bu baax a baax a baax a baax li doonoon yitte ji tey sëñ Modou mu mel ni sëñ Modou day yëngu ci wàllum asraar sëñ Modou maanaam nan la def ba dugg ci wàllum médecine traditionnelle bi mu nekk wala wàllum asraar bi mu nekk. waaw kay jërëjëf wàllum lasaraar bi moom li ñu ci dugal mooy dañoo judd fekk suñu maam nekk ci di ñaan di ci dimbali jaam ñi ginnaaw bi ñu jàngee it ba noppi ñun nga xam ne moom ci ay loxoom lañ nekkoon mu toqañ ci jàngal ñu ko loolu daal moo ñu ci dugal. wàllu boobu loolu moo leen dugal ci wàllu moo ñu ci dugal waaw. sëñ Modou maanaam ndax da koo doon ci waajuram bu góor wala ci maam la ko doonee loolu tamit bëggoon nañ mu gën koo leeral mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy seetaan ndax ñaan gi bëri na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek gis ni métier la moo xam métier mu noobu la moo tax ñu dugg ci di ci am seen wërsëg dañuy toog ci ker gi rek daanaka rek xéewal yi ñëw. ok jërëjëf. waaw ñaan gi mën naa ne doon naa ko ci sama wayjuru góor. ndax moom day ñaan. ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi. amiin. waaye it suñu maam ji nga xam ne moom laa la wax léegi ni la moom lu bari moo ko def ci man ndax lu bari moom ko xamal. ndax xam nga sët moom day jege maam ja. sët day jege maam ja suñu wayjur it bari na ay tegtal yu ñuy jox. ak ay mbir yoo xam ne moo ñu koy jox ñu koy liggéey. di ci dimbali soo jaamu yàlla yi. waaye nag man moom ku taxaw woon ak sama maam laa daal. loolu daal moom bokk na ci li ma dugal ci ñaan bi. loolu moom dono la te olof Njaay day wax ne dono day dëgër. waaw dono day dëgër. waaye dañ ci am ndigal waaye yëmunu ci nag. ndax it gannaaw bi génn nañ. di yokkaat suñu gëstu ci mag ñu baax ñi ndax xam-xam moom dafa yaatu. ci fan nga génn ci réew mi biir réew mi wala biti réew. man nag génnaguma bitim réew moom. waaw ci biir réew mi daal. nga doon gëstu waaw ci laa yamale sama gëstu. ci mag ñi nga xam ni. ay mag ñu am barke lañ. waaw mag ñi nga xam ne mag ñu am barke lañ. waaw ay mag ñi nga xam ne liggéey nañ ay turu yàlla yi ba turu yàlla wuyu leen. ba mu bënn. nga xam dañ ci am sañ-sañu di ko joxe. ñun ci ñooñu lañ kii ci ñooñu rek lañ doon roote ndax man. te ma yaara muy sama maam. ci foofu rek la nekkoon. waaw yàlla daf ko dimbali woon lool ci wàllu xam-xam ak turu yàlla. waaw yàlla daf ko dimbali woon lool. ci wàllu turu yàlla waaw ci wàllu turu yàlla waaw. bëggoon nañoo xam sëñ Modou maanaam ci lan la gën a efficace
ci wàllum ñaan ci lan la gën a efficace xeeti bayre wala xeeti ubbeeku wala muslaay wala kaaraange xeet yooyu ci lan la gën a daal efficace loo xam ne daal mooy forum. waaw loolu de bu ma la ko bëggoon a wax moom xam naa dina xaw a jafe. ci lii laa gën a efficace ci ñaan. loolu moom ma wax la ko dana jafe ndax maanaam man loolee la ma nit di sant. ci wàllu jafe-jafe yoo xam ne nit daf koy jànkonteeg moom. ci wàllu koo xam ne dafa tëju. ci wàllu koo xam ne day lijjanti ay kayit ci wàllu koo xam ne dafa am feebar tawat yooyu yëpp dañu koy sant ñu ci jëflanteeg mbokk yi suñ borom diñu ci may ay résultat kon loolu pour nga siise fenn ni fii laa gën a mën a opté gën fee amee fort day xaw a kii maanaam ndax ñaan moom yemut fenn te it ñaan mën na lu nekk waaw moo tax ñaan dafa am ñoo xam ne kat dañuy yëngu ci wàllum fajum cosaan comme médecine traditionnelle comme sànq li ma wax médecine traditionnelle am ñoo xam ne ñu ngi ci wàllum asra muy wàllum ñaan ndax sëñ Modou ñaar yëpp la boole xeeti hémorroïde ak ay estomac ay xeeti feebar yu baree bare yoo xam ne day dal nit ndax sëñ Modou da koy saafara wala moom ci wàllum ay xeeti bayre ay xeeti kaaraange xeet yooyu la gën a kii. man moom ci wàllu lasraar laay yëngu. ci wàllu asraar nga yëngu ci laay yëngu xam nga wàllu faj estomac asma yooyu moom geneen wàll la. geneen wàll la am na it ñu koy boole. waaye man nag wax dëgg yàlla. soobu ma ci loolu man moom ci li ma soobu mooy wàllu faj. ñi nga xam ne dañuy am ay jafe-jafe yoo xam ne ay tawat lay doon yoo xam ni li ñuy wax ay tawati saytaane yooyu ay feebaru ngelaw ak yooyu dañ koy ngelaw solo waaw ku ngelaw solo yooyu ak yeneen ay tànk yu ñettee nga xam ne ay def lay doon wala xeet yooyu dañ koy faj dañuy dindi kor yooyu dañ koy dindi waaw waaye kun sànni kor waaw te boo ñëwee moom dañ koy dindi incha allah waaw yooyu dañ ci yëngu mu mel ni sëñ Modou gis nañ ni ay xeet ndomb yu am solo yoo xam ne daf koy liggéey yoo xam ne yaakaar naa ne ñu baree ñu ngi koy joobee naan ndombay sëñ Modou Guèye ndombay sëñ Modou waa ndomba yi ku ko bëggoon a xam nan lay def ba xam ndomba yi ak ndomba yi moom lan a tax nit ñi daw jëm ci ndomba yi moom njariñ li bari na lool ndax ñi ko amagul fii ne nii xaw ma nu mu toll ci jamono bi ñu ko commencé liggéey ak léegi ndax it ndomba gi yor nañ ko lu yàgg liggéeyuñ ko woon waaye daa am luñ ci doon nit jamono ji nag daa jot ñu génne ko biñ ko génnee itam liñ ci am ci ay résultats xamuñu nu mu toll ndomba la gu doy waar ndomba goo xam ne kaaraange gi foo ko takk weesu na waaw ba noppi da ngay am boo ko amee da ngay am bunt boo fëgg suñu borom dana la ca defal tawfiix am dal nit ñëpp su bëgg moom ndomba gi ku ko am da nga am kaaraange ba noppi di nga am li si gën a neex mooy aw fanu gudd dañ koy ñaan te ndomba gi boo ko amee incha allahu rabbi suñu borom dana la defal tawfiix ba fanu gudd di nga ko am incha allahu rabbi waaye bayre ubbiku yëmu ci fenn ndomba gi moom ci alxuraan lañ koy liggéey wala alxuraan kese la ci alxuraan lañ ko liggéeyee waaw ñun moom suñu mbir génnul alxuraan ak garab yi nga xam ni barke suñu borom moo ko ci def ñun ci yooyu lañuy ci yooyu rek lañ alxuraan turu yàlla ak garab yi jàng xasaat Sëñ Tuubaa xam-xam bu ñuul moom mooy lan moom suñu xam-xam bu ñuul bari na ñu koy jëfandikoo waaye man moom fànn googu du ma ci xóot lool ndax man loolu du sama itte waaw du sama itte waaw xam-xam bu ñuul bari nañu ko am na ñu koy jëfandikoo ci wàllu sunguf ak ci geneen ba ci alxuraan sax am na ñu ciy liggéey xam-xam bu ñuul waaw am na ñu ciy liggéey xam-xam bu ñuul waaye fànn googu moom du ma ci mën a xóot lool ndax man du sama itte waaw man daal li sama itte mooy turu yàlla alxuraan ak garab yi nga xam ni suñ borom moo ci def barke buñ koy wut ko ci wutin wu sell waaw wut ko wutin wu sell nga xam ne daray luy kii du ci bopp lu naka su dul noonu xeeti dëddale moom it ndax sëñ Modou daf koy liggéey wala déet dëddale moom bu dee diggante bu jar dëddale la moo xam nit ki nga xam ne day jëfandikoo lu bon bëgg koo baax wala ay mbokkam bëgg mu ba ko wala muy ànd ak koo xam ne kii ala kulli haal day yàq àddunaam kooku diggante boobu dinañ ko tàqale waaye nag du benn waaye jóge fee rek dikk nii ma damaa bëgg nga tàqale ma diggante diw ak diw rek ñu daal ci dëddale loolu moom duñ ko def léegi sa mbokk sëriñ yi nga xam ne maanaam bëri na diggante yoo xam ne ñoo tax maanaam diggante yi doxatul yàq nañ ay diggante nit ndey ak baay yàq nañ diggante soxna ak nit place nit da daan liggéey ci place ba ci yàgg ñu dem benn waay boo xam ne nii xëy na dala du jublu rek dem ni ko damaa bëgg kii kat place am bi bu mu amati jàmm ci biir place bi ba sëñ ba jël engagement def ko loo xam ne day tax day mel am picc bu dalee fii bu subaa dal fale bu ginnaaw subaa mu dal fale sëriñ sos yow loolu leen di dolli sëñ Modou li ma leen di dolli mooy gëm yàlla tawxiid daal bu xasee jóg ci nit ki
lu ne mën na koo def waaye bu fekkee tawxiid mi ngi ci doomu aadama bi am na loo xam ne bu ko nit ki santee xanaa ñoom jàpp ni yomal xiyaam dana ñëw de. waaw moom laa lay leeral ni am na ñoo xam ne am na loo xam ne bu fekkee mi ngi ci doomu aadama bi bu ko nit ki santee mu koy bàyyi xel bu ko doon jël àdduna ak li ci biiram daray àdduna waru koo jaral mu def loolu ndax damay wax ni ki nga xamante ni dafa rey doomu aadama ci jaasi ak ki nga xam ne dafa rey doomu aadama ci xalima ñooyam benn atte ñooyam benn atte te bari na ñoo xam ne fi ne dugg nañ biir suuf ay def moo leen ca dugal bari nañu dugg biir suuf ay def moo leen fa dugal ndax léeg-léeg comme ni nga ko waxee léegi nit day nekk ci place am di liggéey benn waaye nekk ca ginnaawam du ko jublu wala mu bëgg a jël fam ne mu jaral ko di ko dem di ko sëñ di ko def ay mbir ba kooka toggoo ay tawat yoo xam ni du mën a jóg ca lay jaare rek daal di wuji xam nga loolu mën naa ni yàlla ànd na ci waaye nag yàlla moom daa dënniru dafa seetaan waaw day seetaan daa yëkkatu dara day bàyyi nit ki rek muy def rek ndax moom yàgg ñëpp ci moom la ñuy daje waaw ñëpp ci moom la ñuy daje mooy tax kon loolu nit ki mooy bàyyi xel boppam def ci moom loo xam ne nag ku ko ne xoos rek wéyam dam loolu ndax sëñ xam nga am na lu ñuy wax lu wokkab lam waaw wokkab lam loolu dañ koy liggéey wokkab lam dañ koy liggéey loolu ak ndombalay doon goo xam ne buñ la ko liggéeyee nga takk ko sa ndigg insha allahu rabbi maanaam lu awwee mënul ci ab lam fexe yu doomu aadama mënu ko ci yow kooku de sëñ Modou moom macha allah sëñ Modou wàllum liggéey moom da koy dindi ci nit liggéey waaw dañ koy dindi ci ñaata fan la koy loolu moom amul ay fan bu dee nit ki liggéey dong nga ko jàpp ñu yàq mbiram bu ñëwee rek buñ ko defalee li ñu ko defal mu sangoo ko rek insha allahu rabbi day daal di deñ moom waaw bu fekkente ne dañ koo sëf lu ñu ko mën a def bu duggee ci rox bi sangu rek loolu day daal di deñ xeeti korte nag moom daanaka moom liggéey xam sorewu ñoom korte waaw moom liggéey la rek waaye daa am beneen façon yi xam nga liggéey façon liggéey yi nii dafa bari na ay liggéey ni yoo xam ni dafa ni ñu koy liggéeyee sax moom maara détaillé rek ndax yan cay def ak kiimaan la daal nit ki daal moo wër a sàggan ci boppam daal waaw nit ku nekk daal war ngaa góorgóorlu ci sa bopp ba bu nit dee jéem ci yow dara lu dul noona du gis benn résultat comme ni olof yi wax de fagaru moo gën faju waaw fagaru moo gën faju waaw ndax am na ñoo xam ne li ñu ñàkk ci seen yaram ci faju buñ ko teeloon di def ci seen yaram duñ egg sax li ñu ñàkk ci bi ñuy faju waaw mu mel ni xeeti boole tamit gis nañ ni ñu bare léeg-léeg ñu ay diggante yoo xam ne day yàqu diggante ndey ak baay diggante doom ak ndey ak baay wala diggante ndey ak doom yàqu-yàqu yooyu daal ak diggante jabar nit ak jëkkëram ndax loolu si mut daf koy saafara waaw boole ay nit moom danañ ci ñaan moom boole ay nit waaw moo xam kër goo xam ne mënuñu am jàmm moo xam société boo xam dañuy liggéey te jubóowul moo xam sax ku yor place am te ña fa nekk ñëpp nga xam ne moo leen boole yilif mu leen taal waaw loolu dañ koy liggéey bu dee ñaari way dencante dañ ciy def ay mbir yoo xam ne incha allahu rabbi moom jàmm rek ci lañuy sax incha allah diggante boobu ku ci jéem a def dara loo cay def da ngay weeru rek waaye mënoo yàq seen diggante mënoo jaxase ci seeni xel ndax loo wax ci nit ki bu balaa am jàmm da ko wax morom ndax xam nga boobu diggante moom kon boo cay yàq ci làmmiñ yaa weer sa bopp bu fekkente ni it maanaam ci yeneen jëfandikaay nga ciy jëfit incha allah rabbi danañ ca def loo xam ni buñ ko ca defee ba noppi ñaar yi bu dee ci làmmiñ ak jëf dara du ci mën dara ci diggante boobu waaw loolu moom dañ koy liggéey xeeti bayre moom ban moo ci gën a ci sëñ Modou bayre moom bi ci gën mooy bayre bi nga ànd ak ngay am xam nga am na bayre yoo xam da nga koy am nit ku la gis daf lay sopp bëgg la mën naa jël alalam jox la ko ngir bëgg gum la bëgg waaw loolu bayre daf koy def waaye am na bayre yoo xam ni moom amul njariñ ndax coowul kese rek la lay yóbbu tooxi doona goo jógee jàll ca ga ca des loolu bayre am na bayre yoo xam ne day def noonu doomu aadama waaw foo toll dana lay coow bayre day ànd kaaraange wala bayre jiitu kaaraange waaw bayre moom balaa am kaaraange daa war a am ba noppi ndax am na bayre yoo xam ne ku ko jëfandikoo tey ndaw te amoo kaaraange nga war a am mën naa kiimaane ci yow mën naa bari daal musiba bu mu la yóbbee mën naa bari musiba bu mu la yóbbee moo tax bayre moom kaaraange koy jiitu ci gàttal daal man sama maam daan na ma wax naan bayre moom jërut di bari la waaye boo muccee incha allah loo bëgg di nga ko am boo muccee waaw boo mucc daal mucc daal mooy mbir mi fexe ba mucc daal muslaay daal waaw muslaay fexe ba mucc boo muccee rek commencé mus xeeti faru rab sëñ Modou moom lan la ci am ban xam-xam la ci am ndax gis nañ ñu baree bari ni ma ko waxee woon sànq rek ñu baree bari dañuy toll ci am soxna bëgg am soxna waaye daal boo leen tuddalee soxna sax day mel na nga leen a dàq deral na leen samp seenu xel sax
boo leen waxee soxna lan la jotu ko léeg-léeg nag day nekk seen xel ñu bëgg ko lool waaye dafa mel dafa am lu leen di tere pour ñu am soxna ñooñu maanaam ndax am nga ci saafara. waaw loolu am nañ ci saafara ndax am na ñoo xam ni maanaam ngoro gun song rek day yàqu. am na ñoo xam ne soxna sax boo koy waxee sax jaral na leen jóg dem ngir ni boo ko waxee rek da ngay laal seen góom. dañoo kii waaw day mel da ngay laal seen góom te dafay am lu leen te dañ koy bëgg de. waaye day am loo xam ne moo leen koy bañ loo. maanaam boo leen ko dee wax loolu daa am luy nekk ci ñoom loo xam ne moo leen koy bañ loo. loolu nag rab daf koy def. waaye loolu ku mu dal incha allah rabbi dañ leen ko dindi. dañ koy dindi moom. waaw bari na ñoo xam ne war nañoo mën a denc waaye dafa am lu ñu àndaaleel. daa may àndandoo day am ay àndandoo yoo xam ne moo leen di yàqal duñ sawar ci loolu. ba ci jigéen ñi sax ni muy dalee góor noonu lay dalee jigéen léegi nga gis jigéen joo xam ni day bëgg a sëy loolu ndeysaan waaye du gis sax ku ko ni dama la waaw léegi nag loolu du neen am na ci yoo xam ni du neen day am luy nekk ca biir la nekk ca biir nag bu yàlla dogalee ba nga jóg di ko nemmeeku ba ñëw ci ñun incha allahu rabbi mën nañ la cee teg ci yoon woo xam ne boo jaaree rek da ngay daal di gis compte yu leer far rab lay doon rek waaw loolu mooy far rab waaw far rab moom jigéen bu dee jigéen moom coro rab lañ ci wax waaw sëñ Modou mu mel ne xeeti jaaro bi mooy bëggoon nañ ci mu andi ci ak leeral ndax jaaro bi daal xam naa ni moom nit ñi yitte woon nañ ko te mel na ni am na solo. waaw jaaro bi moom samay wax du ci bari. waaye ñi ko amagum ñëpp it ñu ngi sant. bu baax a baax. ndax jaaro la boo xam ni moom baaxaay gi foo ko ëpp rek foo ko takk rek weesu na ko. foo takk baax gi baax jaaro bi baax. weesu na ko ndax jaaro bi man sama maam moo ma ko jàngal. jaaro bi damay liggéey. sama maam moo ma ko jox. sama maam moo la ko jàngal moo ma ko jàngal ci loxol boppam. ni ma nangam ak nangam la ñu liggéey ak jaaro. moo ma ko jàngal. waaw jaaro bi moom fu mu toll moom wala moom day waxaale ba jubóole rek. xam nga man moom daanaka. samay jaaro yi bari na ci internet bi de. jaaro yi bari na ci internet bi waaye man samay mbir tënkuma ko fenn. waaw ku nekk ni nga ñëwee ci man rek. waaw noonu laay jëflante ak yow. boo ñëwee ci man. jaay ma ak taalibe. wallaahi moom nga ma. ndeysaan. waaw ndax man moom. ab taalibe rek laa bëgg a doon bëgg maa doon leneen. macha allah. waaye nag am na yoo xam ne boo ma ko jaayee la nga indi woon. ak nu mu mën a toll mën naa ko booleeg lépp ak sa jëmm suur la nga dem. waaw man daal ak taalibe rek la ma nit mën a jaay. waaw ndeysaan nga ñëw ñu mën a jëflante. waaye leneen loo ma jaay lu dul taalibe boo ñëwee mën ngaa boolewaat ak moom dem. moom mën nga koy boolewaat ak moom taalibe moo tax samay mbir tënkuma ko fenn. ndeysaan ku nekk ni nga ñëwee ci man rek noonu laay jëflante. waa kay jërëjëf sëñ Modou Gueye mu mel ni sëñ Modou Gueye taf-taf moom la ñu àndal ci émission bu mag bii di xamle cosaan képp koo xam ne soxla nga ko tim mën nga ko woo ci 77 793 58 10 793 58 10 wala nga woo ko ci numéro yi nga xam ne ñi ngi daw ci suuf écran bi ñoo ngi fii ci studio bu mag bi ci Leral TV waaye ànd kooku suñu cameraman bi di Serigne Modou Niang jàmbari Serigne Touba ji mu mel ni sëñ Modou bëggoon nañoo dem ci wàllum takk til ndax sëñ Modou daf koy liggéey wala déet. waaw takk til moom dañ koy liggéey. am nañ ko. am nañ ci bu wéer a wéer boo xam ne. ku yàlla dogal ba nga yittewoo. boo jaaree fa nga war a jaar. incha allah rabbi dinañ la ko liggéey te doo ci gis benn jafe-jafe. mënees na koo génne dëkk beeg yëpp. foo mën a ne mënees na la koo liggéeyal ci réew mi. bu dee bitim réew it mënees na la koo yóbbante. ndax yow ndax fu ci nekk rek am nañ fa ay ndaw yu fay dem. xeeti kayit nag ñi nga xam dañoo nekk bitim réew bëgg ay kayit. wàllu kayit moom loolu moom wax dëgg yàlla ñaan nañ ci ba tas bari na ñoo xam ne si nii ba tey ci lañ ñu jàppe ndax dañu nekk ci réew ma bëgg a ñibbisiwaat ci seenu njaboot mu xaw a jafe lool ci ñoom. waaye ñi yàlla dogal la gun daal ñu yaar ci suñu loxo bii ñëpp ku ci nekk comme mën a doon la nga doon sàkk moo am ko incha allah. la nga doon sàkk am ko macha allah. ñi nga xam ne ñoo ne ci biir kaso yi nag sëñ bi te am ay jafe-jafe. ak loo xam ne ni maanaam boo ko takkee ndax da nga dugg ci kaso da nga dugg kaso wala déet. waaw fàggu moom dañoo ragal kaso moom sénégalais yi. fàggu teeg yooyu yëpp mag ñi dañ ko daan fàgg. yooyu yëpp am na. am na loo xam ne boo ko jëfandikoo suñu borom mën na laa def tawfeex ba loolu nga tudd léegi moom doo ci jaar. muy wàllu kaso. am na it loo xam ni bu fekkee kuñ téye ba noppi la nga defal ko ko. suñu borom mën naa dogal du fa yàgg mu daal di génn. incha allah waaw mu daal di génn waaw. xeeti maanaam rab bëggoon nañ sëñ Modou nga andi ci ak yaatal ndax jamono ji waxoon naa sànq ni bëri na ñoo xam ne ni ñu tuddee ay dama yàlla jégal ci kàddu bi ni ma ko waxee ñoo xam ne ni dañuy yor seen i sagar yor seen i ëmb jaar ci mbedd yi dox te dara waralu ko lu doomu aadama comme moroomu doomu aadamaam rek moo koy waral léeg-léeg ñu jàpp ne sëf ba mu diis ba dootu àttanati boppam
wala liggéey liggéey ba mu diis ndax sëñ Modou kooku buñ ko indee ci moom dina ko mën a saafara wala déet wala lu jiitu mu loolu di ko dal lay jëw. waaw bu dee ko yore rab ak koo xam dañ ko liggéey boole leen loolu yëpp daje ci moom. bu ñëwee incha allah rabbi loolu mën nañ ko dindi rab ak liggéey ku mu dal boo ñëwee mën nañ koo dindi incha allah rabbi loolu dañ koy dindi. waaye sëñ daa am liggéey yoo xam ne nii est-ce que mën nañ ko dindi. am na liggéey yoo xam ni moom dindi ko dana jafe waaye nag loolu fi Njaay di wax ni lu reen jan reena nga ci suuf. lu reen jan. reena nga ci suufam. kon daal li loxo def loxo mën na ko dindi. lu loxo def lu nekk loxo mën na ko dindi. waaw amaana nag mën ngaa bañ a eggagun ca ka nga xam ne boo ci eggee rek sa aajo faju. waaw loolu day am. waaye lu reen jan reena ci suuf. waaw xeeti bayre place sëñ Modou da ciy dox. bu dee place moom yor nañ loo xam ne buñ la ko liggéeyalee nga soo ko ca place ba. ci kàttanu yàlla place bi moom bu dee mbooloo rek nga fi bëgg place bi dox da nga ci doyal sëkk waaw da nga ci doyal sëkk. macha allah xeeti mbubb yi tamit gis na ne sëñ Modou daf koy liggéey te ñu bëggoon mu andi ci ak leeral mbubb yi nga xam ne daf koy liggéey mbubb jiitlukaay yi. mbubb mi moom li ma la ci waxoon rek laa lay wax moom ndombo bi may liggéey ak jaaro bi ak mbumi yëpp lu ci nekk ci sama maam laa ko jëlee. loolu bagage si mag la daal loolu moom dara gone nekku ci moom. waaw lépp ci mag ñi la ci moom laa ko jëlee. waaw mbumi jaaro bi ak ndomba gi ma lay wax nii moo ma ko jox bu dee mbumi moom doy na sëkk ci kaaraange doy na sëkk ci bayre. waaw boo ko amee foo dugg rek. mbumi moom juloo koy liggéey alxuraanu karim wala. lépp alxuraan la man. wala sa mbir yow alxuraan la say mbir yow ci alxuraan nga dox alxuraan lañ koy liggéey. waaw alxuraan lañ koy liggéey. boobu mag ñi daan xam ne dañoo nekkoon ci xare yi. daa nañ ko sol. bu fekkee dañ koo sol jaar ci biir bari fital lu nee nga xuus jàll. bu la neexee nga xuus jàll. bu dee tàkkatir gi nga doon wax léegi loolu rek doy na ci sëkk. tàkkatir gi. waaw loolu rek doy na ci sëkk. mbuum mi rek doy na ci sëkk. mbuum moom kaaraangeem foo ko takk weesu na ko. waaw foo ko takk weesu na ko bu dee bayre it foo ko takk rek weesu na ko ndax boo ko amee moom faaw di nga am tur moom. faaw di nga am tur. loolu de xanaa musiciens yi ak jàngkatu xasida yi moom dañu ko soxla. waaw bari na ñu koy jël si ci man nag. maanaam ci musiciens yi. ak politiciens yi. rawatina campagne yi nga xam ne moom lañ dëgmal. waaw bari na ñoo xam ne moom wax dëgg yàlla jëflante nañ ci. waaw bari na ñoo xam ne jëflante nañ ci. waxtu wi may xëy sëñ Modou ku ko soxla woon fan la koy fekk. waxtu wii de ku ma soxla woon moom Touba rek nga may fekk maa ngi Touba Mbacke. yaa ngi Touba waaye génn doo faral di génn ak yooyu. danañ génn ndax am na ay GIE yoo xam dañ fay nekk fu mel ni Kébémer ak Ndande. foofu dañ fay faral di nekk lu bëree bëri. waaw. sëñ Modou képp ku ko soxla woon fii ci dëkk bu sell bi di Touba fan la koy fekk. Touba Ngiraaneen rek boo ñëwee ñaari pono ci jour daan bi ñu ngay njëkk a jot rek. ci arrêt marché Ngiraaneen. arrêt Ngiraaneen foofu moom saa boo fi ñëwee. foo ma laajtee rek incha allah rabbi moom. jigéen ñi de daa mel ni am na ñoo xam ne moom dañoo bëgg a jubóog seen borom kër yi lool ak jubale ak boole maanaam loo xam ne daal dana tax seen borom kër yi bu leen laajee jox am na ñoo xam ne góor ñoo xam ne dañoo laaj duñ jox soxna yi te soxna yi léeg-léeg dañuy soxla xeet yi koo xam ne da leen di jox xeeti jox yooyu maanaam loolu da nga koy liggéey. waaw jubóole moom danañ ko def. waaw danañ jubóole jigéen joo xam ne daa bëgg a jubóog borom këram. loolu moom yomb na incha allah bu ñëwee mën nañ koo liggéeyal loo xam ne bu ñu ko joxee bu ko defee na mu koy def rek moom lu bëgg ci borom këram dana nekk ci jàmm te du doon loo xam ne day yàqal borom këram ba dootul am sago ci moom nga xam ne fu mu toll moom lay xalaat nga xam ne dootul déggal yaayam dootul déggal benn mbokkam déedéet liñ koy jox bu ñu ko joxee góor gi moom ñoom ñaar danañ nekk ci jàmm ak salaam lu mu wittewoo dana ko defal waaw ba noppi du ko xañ dara ci diggante li mu war a def ak ay mbokkam mbaa du tax maanaam boo ko joxe maanaam nga awu jëg yooyu déet loolu moom est-ce que sëñ Modou amul ñuy ñëw ci yow léeg-léeg di la ñaanal naan dama bëgg ñaanam bañ amul jëg yooyu maanaam man nag yàlla dogal na bari na yoo xam ni maanaam nit du ma ko sant ndax yàlla damaa dimbali ci sama jëmm baax dafa am yoo xam ne dama ko teel a gëmal imposé man ci sama bopp nii maanaam dara ab luy safaan maanaam man du ñëwenu ma yàlla sax maanaam nit di ma ko sant man te am na ñoo xam ne bu la gisee sax sa comportement mooy tax ba yenn yi duñ la ko ñimee wax yenn yi duñ la ko ñemee wax rawatina nag bu la fekkee ci barab bi ngay ne xam nga loolu mi daal di wax ni uude bi rek ni mu la gisee noonu lay ewale waaw nit ku nekk yaa war a am image boo yor boo xam ne nit ñëwut a jàkkaarloo yow di la sant yenn yi waaw man moom am na yoo xam ne nit du ma ko sant xeeti ubbeeku lu mel ni am na ci lu mel ni jàngatu xasida yi wala musiciens yi dañuy bëgg loo xam ne buñ xëyee suba léeg-léeg dañ koy laal dem wuti
waaw ubbi ko moom waaw ak loo xam ne dañuy dem def ko seen place ngir maanaam mu mën a mu client yi di ñëw ndax yooyu sëñ Mour am na ci saafara wala déet. ubbeeku moom am na fi moom loo xam ne buñ la ko liggéeyalee ubbeeku bu mag a mag la boo ko dee laal moom incha allah moom mais say mbir day dox day dox bu dee da ngay wut da ngay am waaw day dox daal moom say mbir day dox say mbir day dox li ngay am daal mënoo koo xayma du yam fenn waaw du yam fenn saa boo xëyee rek sa wërsëg di gën a dollee waaw loolu nag mooy am loolu damay am moom waaw jërëjëf Serigne Modou Gueye Taf-Taf mu mel Taf-Taf ji di bëggoon nañoo xam li ko andi jëmi Taf-Taf ji ndax dañuy dégg rek ñu naan Serigne Modou Gueye Taf-Taf te xamuñu lan mooy sabab bi Taf-Taf nag yaakaar naa sëñ Moussa Mbaye xam na sëñ Moussa Diouf xam na ni Taf-Taf mooy lu gaaw lu gaaw ci niñ koy mën a ñu ko xamee ñun Sénégalais yi Taf-Taf ji lu ko andi. Taf-Taf bi jaara bi ma doon laaj léegi moo ko indi ndax dafa am ku ma ko liggéeyaloon mu daan am lu mu doon yóotu par loolu daal di yàlla di bi ñu yoree jaara beeg loolu ak bi loolu amee rek maanaam ci ñaari fan lay toll. ci ñaari fan lay toll waaw mu daal di may woo daal di ma lii de xanaa mooy Taf-Taf ma ne ko loolu de kiimaan la moom ci la jógee saa fu ma gisee rek sëñ Taf-Taf loolu moo dem ba nag mu law ci nit ñi waaye man sax kuuma ko sax ku ma koy wax dëgg yàlla waaw léeg-léeg nit di la koy wax am ku lay xoolaat ngir ni xam naa am na lu mu ciy xool wala am na lu mu ciy sikk sàkka waaye man moom yàlla dogal na ni sàkkulul ma ko sama bopp nit laa liggéeyal waaw lam doon liggéeylu mu gis ca tawfeex mu ni ma xanaa lii de mooy Taf-Taf mun na lii mooy Taf-Taf ca la jógee moom fu mu ma gis ak fu mu ma mën a fekk lu mbooloo bari ba suñ jon yàlla tey ji suñ Taf-Taf la may woowee loolu moo dem ba nit ñi di ko wax waaye man sàkkul ma ko néew ma kenn nga wax ma ko kon daal la nga ko doon liggéeyal moom daf koo gis waaw daf koo gis jàppandi ci wàllum jaaru lañ doon ci daf koo gis macha allah xeeti tànk yi métti sëñ Mour bu dee xeeti tànk yi métti la moom incha allah rabbi danañ ko faj bu dee tànk yi métti nii nga xam ni maanaam day mel ni luy ruux di yaram bi diis sedd wala mu wàcc waaw yooyu danañ ko faj moom waaw danañ ko faj yooyu moom da ngeen koy faj yooyu moom lu koy waral moom loolu de li koy waral moom ndoxu siti dina ci bokk waaye am na tànk yoo xam ni it maanaam ay def-def mooy waral muy métti ay def-def mooy waral muy métti def mooy waral muy métti ndax am na yoo xam ne buñ ko defee nit ki ay tànkam dootul mën a taxaw bukk saa bu taxawee day mel luy rex-rexaan loolu ay def da koy waral macha allah xeeti wàlle yooyu nag ak tul wàlle waaw mooy li dal xale yi rek te leen sonal loolu moom kum dal bu dee xale bu mu dal la dañu ko dindi waaye avant xale bi di judd am na gàllaaj boo xam ne buñ ko liggéeyalee ndayam mu takk ko ba xale bi judd mu tekk ko takkal ko gone gi insha allahu rabbi loolu moom du ko daal waaw ci kàttanu yàlla bëri na jigéen ñoo xam ne ni jamono bi ñu toll dañoo taxaw mënuñoo fexe ba am doom kenn xamul ci seen i borom kër ni xamuñu ci jigéen gi ndax sëñ Mour loolu da koy saafara wala loolu lu mu ci mën a doon dañ koy saytu ba xam fan la tawat di nekkee rek ñu daal di koy mën a da nga koy seet waaw dañ koy saytu ba xam la féete bu boobaa moom danañ ko mën a saafara ku fi ñëw da nga koy fanaanoo wala maanaam da nga naan day taw rek nga wax ko mu jàkkaarloo moom wax ko la ko nekk maanaam am na ñoo xam ne dañ lay woo ni la sëñ bi damaa bëggoon nga fanaanool ma waaw da nga leen ne am bisimilah am na ñoo xam ne dañuy ñëw ni la sëñ bi damaa bëgg kat nga xoolal ma nangam ak nangam da ngay toog fi nga toog rek wax leen loolu moom ci nit ki lay doon rek waaw ci nit ki lay lu waral ñaari kii yooyu kii naan dama bëgg nga fanaanoo ma kii naan da nga may seetal léegi ma daan dem waaw li ko waral loolu mooy xam nga am na ñoo xam ne maanaam ñoom dañ naan man damay listixaar rek la ñuy def nga xam ne loolu leen mën a jox dañuy julli daal di laaj suñu borom li ñu koy laaj bu ñu tëddee yàlla xamal lañ leen di xamal am na ñoo xam nag yàlla may na leen may gu boo ñëwee toog fi nga toog mën nañ laa wax li nekk ci yow lépp duñ ubbi téere duñ tomb duñ pitaaw duñ def dara dañ lay wax rek waaw ñu ngi sant de ñu ngi ci sant de waaw macha allah sëñ bu daa mi jinne ay jinne de moom wax dëgg yàlla moom xam naa loolu moom bàyyi noonu rek jinne yi nañ bàyyi noonu rek loolu moom daanaka déet damay laaj ba xam yor nga jinne wala maa xam nga léeg-léeg nga amoo roq boo xam ne da nga fay gars yi bu ñëwee fa nga leen dugal ay xeet ak yooyu yor nañ roq boo xam ne bu nit ñi ñëwee bu dee loo xam ne mënut a ñàkk mu dugg fa dañ ko fay dugal am na ñoo xam ne sax seen i mbir bu jar dugal ci roq ñuy sangoo yooyu waaye roq ba dara nekku fa nag lu dul ay bagages yu ñu defar rek yoo xam ne day dindi ay def yoo xam ne pour nga jox ko nit mu dem di ko sangoo dana xaw a compliqué na mu koy sangoo loola lañ fa def ak luy faj doomu aadama yi yoo xam ne ay mbir la yoo xam ni maanaam man dañ ma koo liggéeyaloon mooy sama maama ko liggéeyoon yu ci bari ba jóge fi nag yooyu waaw ñu ma yor yooya di ko kii waaye duy xam dara lu mu liggéey la loo xam ne moom moo ko liggéey ci loxol bopp sama moom doonay jënne
ko daa mel ne sa maam daan ay dof ak yooyu. moom daan na moom daal kiimaan la woon moom kiimaan la woon. yàlla waaw moom daal amoon na ngërëmal yàlla daal. macha allah waaw loolu daal moom xam naa ne wér na ma nañ ni mu am na ngërëmal yàlla. xeeti dof yi da ko daan faj ak yooyu. waaw moom daan na faj maanaam koo xam ne xelam dafa naqari moom daan na ko faj. waaw daan na ko faj. yow da nga koy faj da nga ko doon ci moom. yooyu yëpp dañ koy def. dañuy faj yëpp. déet bu àggee dana àgg benn daye bi comme tey jii ñu yeewu nit indil la ko suñ mudu bu àggsee moom nan nga réagir rek. léeg-léeg ñu yeewu nit indil ma ko waaye nag man yàlla damaa dimbali ci nit maanaam ku ñu yeew buñ la indee moom boo àggsee. waaw day am loo xam ne moom nga fi fekk rek loo xam ne moom. moom moo lay. dana tekkil. waaw moom kay faaw teg dal rek. waaw nit lu mu yuuxu moom bu woo ko indee ba jàkkaarloo nemm rek. incha allah nemm rek kay mujj. waaw rek tey ñu def li ñu war a def ci yow ba noppi. ok jërëjëf sëñ Modou Gueye ci kàddu yu am solo yooyu kon mbokk yi yéen ñi seetaan ci télévision bu mag bii di Leral TV daw leen ngeen seeti sëñ Modou Gueye mi ngi fii ci Touba Ngiraneen boo ñëwee ba ci doodaan bi rek boo ko woowee ci numéro yi nga xam ne mooy nekk ci suuf écran bi incha allahu rabbi da ngeen déggante bu soobee suñu borom sëñ Modou ndax day seet ci téléphone wala déet. ndax loolu danañ ko def. léeg-léeg nit woo la ñu la sëñ bi damaa bëggoon nga xoolal ma nangam ak nangam. da ngay xool rek la ci yàlla xamal nga daal ko koy wax. daal ko koy yónnee. ku nekk bitim réew moom nu ngeen di jëflante yéen ñaar. ñu nekk bitim réew moom ñu ngi jëflante moom ku ci nekk ak na nga jëflante moom am na ñoo xam ne da nga leen defal ay mbir yónnee leen am na ñoo xam ne da ngay toog liggéeyal leen tur yàlla génne leen sarax ya nga war a génneel. seen aajo daal di faj. seen aajo daal di faj. am na ñoo xam ne nag da ngay def ay mbir yónnee leen ndax am na ñoo xam ne loolu moo leen di gën a doy daal. waaye am na ñoo xam dañ lay xam gu toll ni maanaam. daray caaxaan nekkul ci yow dañ lay doyloo. bu ñu amee jenn aajo dañ la koy sant rek nga xool la nga ca war a def ngeen leen nangam ak nangam lii lañ ciy def ñu daal lay ñoom lan ca war a jël ci seen ñaq jox la ko ñu daal la koy jox yow nga defal leen la nga war a def suñu borom daa defal ci aajo. waaw mu mel ni métier mi ngeen nekk gis nañ gone yu bare daw nañ jëm ci lan moo tax loolu. waaw métier mi ñu nekk moom xam nga man ndaw laa ndax da nga ne gone yu bare daw nañ jëm ci waaye am na ñoo xam ni koom moo leen ci dugal waaye am na ñoo xam ni sañul bañ moo leen ci bàyyi waaye am na ñoo xam ne sañul bañ moo leen ci bàyyi ndax mënuñu koo bañ a def ngir lan fañ bokk xam nañ leen ci ba noppi te ala kulli alin su baa ngoon dañ ko fay sàkku kooku xam nga mënoo koo bàyyi ni nekk ci leneen waaw loolu bokk na ci ñoo xam ne ñu bari ñoo xam ne loolu lañ ci bàyyi ndax nit moom bu indee aajo boo ci mënul dara war ngaa lekk xaalisam wala des déedéet waroo lekk xaalisam bu nit ki ñëwee indi aajo mu leer la kii lim lay sant mënoo ci dara bu fekkente ni daal daray ngor ne na ci yow da nga koy yebal fi ne yow kaa yu mel noonu sëñ Modou est-ce que sëñ Modou du ko am waaw man moom loolu damay daal léeg-léeg nit ñëw naan la sëñ Modou man dem naa ci sëriñ sàngam waaye daal la ma bëggoon daal dara saafara wu loolu moom li may dal bari na ndax léeg-léeg nit ñëw di la jàmbat loo xam ne danaa la lu ne ñàkk naa ko ci waaw lu ne ñàkk naa ko ci boobu yàggu rek nit jàmbat na ma lu mel noonu li ma nangam ak nangam ak lim ci xaalis boo xam ne ñàkk na ko ci àll bi ci wàllu ñaan te wax dëgg yàlla ba mu ñëwee ba ma ko defalee dama koy defal wallaay sant na waaw fi mu toog la toog di sant waaw loolu moom day am moom waaye léeg-léegi am na ñoo xam ne du ma dàq seen xam-xam ndax yàlla moom lu ci nekk lu ne daa am fu mu ko dogalee daal waaw daa am fu mu ko dogalee te boo yeggul fa mu koo kiyee rek la ngay saafara du mën a saafara waaw kay jërëjëf Serigne Modou Gueye Taf Taf ci kaddu yi am solo yi nga xam ne mi ngi ko yëkkati képp ku ko soxla tamit mën nga ko woo ci numéro yi nga xam ne moo nekk ci suuf écran bi sëñ Modou sa kaddu yu mujj ci émission bi mooy yan kaddu lay doon. waaw xanaa sant ak gërëm rek te di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel di ñaan yàlla suñu borom def jàmm ci réew mi di ñaanal yàlla ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpital yi suñu borom yëkkati leen di ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci prison yi suñu borom génn leen ñu delluwaat ci njaboot ga ci jàmm ak salaam te suñu borom def tawfeex saxal naataange ci réew mi suñu réew mi ki nga xam ne moonu gën ci réew mi yàlla daal na ko fiy tegal rek incha allah di jaajëfal suñu caméraman bi sëñ Modou Niang di ko ñaanal bu baax a baax di ko ñaanal bu baax a baax yàlla na liggéey bi yaatu lool incha allah rabbi di la jaajëfal bu baax a baax sa yéene ci askan wi yàlla na ko suñu borom mott waa kay jërëjëf Serigne Modou Gueye Taf Taf ñu ngi lay sant bu baax ci émission bu am solo bi nga xam ni àndoon nañ ko ak yow di la ñaanal suñu borom doon la tawfeex bu baax a baax noonu la ñuy ziare bu baax njabootuk Serigne Abdou Mbacké Doly gi mel na ni ñu ngi ci waajtaay bis bu mag bisu kan Serigne Abdou Mbacké Doly kañ lay doon le 13 janvier fan lay amee fële ci bërëb bi nga xam ne Serigne Touba moo ko joxoon Serigne Abdou Mbacké Doly korog moom koy ngërëm lu rëy loolee di ko yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la alxuraan gërëm na la man it gërëm naa la daan di ko na nga dem foofu muy sa bërëb ba bis penc képp ku fa nekk ngay saw lay maa ngi nuyu bu baax sëtam yi nga xam ne ñoo lëkkale mbooleem
sëti Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly muy waa ahlu rida ci njiital Serigne Khadim Mbacke Serigne Ilimane Serigne Saliou Mbacke mu bàyyi Serigne Mbacke moom Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly maa ngi lay nuyu te di la ziar te di la jox sa wàccuwaay ñi ngi waajal sax ay plateau yu am solo yoo xam ne fas yéene nañu ànd ak moom ci site bu mag bi di Leeri TV ak mbooleem site yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak biti dëkk bi ñu fas yéene ànd ak Serigne Saliou Mbacke ci boobu plateau fas yéene dundal fas yéene waxtaane dunduk Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly ndegam soxna suñu borom ñu ngi nuyu ñëpp di leen fàttali ci le 13 janvier fële ca Daaru Salaam Doyoly ñu fas yéene ko ànd ak waa ahlu rida ak mboolem njabootu Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly gépp noo ngi ziar baax Serigne Cheikh Khadim Mbacke Serigne Ilimane May ñoo ngi ziar Serigne Fallou Rokhaya Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Idali Mbacke sama xarit maa ngi koy ziar di ko jox wàccu waayam di ko ñaanal sama borom doole ko tawfeex bu baax a baax Serigne Ilimane Mbacke Mbour wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf